mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Sidi Naar ñaan yàlla sunu borom yàggal ko wéral ko waaye sëriñ Maam Thierno moom ci Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di sant yàlla ci jataay bii nga xam ne baaxoon nañu ko ànd ak yéen te sëriñ Sidi Maxtaar Musbaax mii di ko woote tamuy màggalu Tuuba Wakkaan di nuyu waa Wakkaan yépp kilifa yi ngànk dëkk bi yépp imaam noo ngi leen di nuyu bu baax. jataay bu am solo, jataay bu màgg, jataay bu tedd, jataay boo xam ne ak jokk bokk la, dundal lislaam la, waaye jataay yu yeesal pas-pas la. ku xool ni jataay bi nosoo da nga xam ne yitte ju rëy ju kawe ju Sëriñ Sidi Maxtaar mii am moo tax lii mën a nekk. dajale aw nit yomb na, qualité ak quantité ñoo wuute. man nga daje mbooloo mu bari ndax ay bagage ak matériel bokkul. xotti pot man nga ca ami jàll te du tax mu mat alal, waaye mbir mën naa tuut te jar lu cher. loolu mooy ñi teew ci jataay bi ci ay kilifa ak ñi teew ci jataay bi ci taalibe yoo xam ne seeni dënn dafa fees dell ak i xasaayit. fexe ba tàggat aw nit tàggale leen ak seytaan yi, fexe ba defar aw nit xamal leen yan responsabilité la ñu teg ci seen kaw ba tax ñu wàcc leen ci kaw suuf. loolu mooy li fi indi woon ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. kon ku tax bu taxawaay yi bu nii yaa ngi yaatal woote boobu sëriñ bi doon woote, ndax jataay boo xam ne alquran xasida fàttalante ca diine, jataay boobu mooy jataayu ngëneel. sëriñ bi kon loolu moo ko indi woon, mooy ñëw ba li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon te yonent bi moo ko batale woon ne na ngeen ma jottalil, te lim fi bàyyi woon mu nekk sunna su weex tàll muy as sunnatul xarra, te soppikook jamono ak bàyyi nit ñi sunna topp bidaa taxoon mu raaf farga yi gaa yi yoonu yàlla yi yoonu gaa yi yàlla yi rab ngir ñàkk topp cheemu cheikh. Sëriñ Tuubaa ñëw wax ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmad diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu nadaafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu. kon day mel ni loolu Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam, mooy dama ñëw ngir yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. kon sëriñ bi dafa sof, mooy li fi yonent bi bàyyi bi mu ñëwee loolu la taxawal. moo tax mbiram ci ñett la tegee, muy alquran, hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li boroom xam-xam yi saxal te mooy al ijmaa. moo bindal boppam ne banaytu taa'ati bittibaa'i bi dikri wal xadiisi wal ijmaa. kon Sëriñ Tuubaa moom nekkul ci li ñuy tudde ak taxabut aw it taassuf, te moo di tatone ak tàmbalaat. dafa wax ne sama mbir ci alxuraan laa ko teg, hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko teg, li boroom xam-xam yi saxal ci laa ko teg. moo tax aqiida bu dëgër la am, te mooy aqiida ash'ari yi. tasawuf sunni bu sell la yor, te mooy tasawuf junayd yi. mazahib yi nag sëñ bi yëpp la nangul seeni ngir tànn ne imaamu maliki mooy njiitam, ak imaamu shafii ak xanafi ak xanbal, waaye dénk nu nun nag ne na ngeen sukkandiku ci ngirum imaamu malik. waaye gis nga ne ñi mu nangule ñëpp boo demee ci biir ay xasaa itam buy ñaan sax day def tawasul ci ñëpp bi malikin dil mazaya shafiina abi xanifatin ahmad al mahmuda yallah. kon ñooñu ñëpp la sëñ bi nungul seen mbir. am aqida boobu ma la wax muy aqida ash'ari, am tasawuful junaydi te mooy ak tasawufu sunni yi,
muy tasawuf bu sell tasawuf bu mat boo xam ne mooy at-tamassuku bil kitaabi wa sunna moo tax bi sëriñ bi ñëwee di woote sëriñ Tuubaa yàllay kese rek ci la woote amul genn bëgg amul genn jublu lu dul roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye yeesal sunna si alayhi salaatu wa salaam bàyyi woon loolu moo tax woote bii da koo teg ci ñett al ilmu naafi' al amalu saalix al adabul marmoy te mooy xam-xam bu am njëriñ te sëñ bi jàngaloon nañu xam-xam yi gën mooy xam-xamu tawxiid xam-xamu tafsiiru quraan yi ak ya ca aju xamal nañu xam-xam kat du bépp xam-xam moo lamboo njariñ waaye du bépp boroom xam-xam moo nekk ci ak jub ndax Sëriñ Tuubaa nee na am na ci xam-xam yi xam-xam buy wowalu xol di war a rëy di fàtteloo nit ki yàlla fa fil ulumi ay yuqassil qalba wa yujibul kibr wa yunsi rabba nee na it ni xam-xam yëpp ñàkk a lamboo njariñ ni la boroom xam-xam yëpp ñàkk a lamboo ak jub daa du nuy la ci buñ bëggee xam mooy borom mu tënk ko ci aw bay mu gàtt wax ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun Sëriñ Tuubaa nee na boo jàngoon ba jeex fànn yépp te ragaloo yàlla bu ñuy tudd borom xam-xam yi jëluñu lay lim kon xam-xam mooy ragal yàlla al amalu saalix nag mooy jëf ju baax te borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat kon jëf ju baax mooy liy jariñ nit mooy jëf ju yiw waaye ba ca topp di ñetteel ba mooy al adabul mardi te moo di ay teggin yu gërëm teggin nag Sëriñ Tuubaa nee na day séddalikoo ci juróomi xaaj ba ca njëkk mooy xifz xorma ulu himma shukur nexma xosnu xidma wal azima Sëriñ Tuubaa nee na li jëkk ci ay teggin mooy ab worm yàlla dafa sàkk ay béréb warmal leen sàkk ay jëmm warmal leen alquran wax ne ku warmal lu yàlla warmal moo gën bokk na ci ay teggin warmal waaye ndeke bokk na ci ay teggin ulu himma am yitte ju rëy xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ku rëy la ku am yitte ju rëy la xoolal digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaata at Sëriñ Tuubaa 1270 di charaa la feeñ jamono gàddaay gi dem na ba am junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk Sëriñ Tuubaa door a feeñ fii ci sawu jant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci almamlakatu saoudiya junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk dox diggante Sëriñ Tuubaa ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di ko weex Sëriñ Tuubaa di ko ñuul waaye ba mu jógee am yitte ñan la tegoon bëtam mooy naa mel ni Anas naa mel ni Xasan ibnu Saabit xoola ko ni mu réyee bët wa jaal maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xazaanin asil alami defal sama maqaama ma mel ni Anas ibnu Malik wala mu mel ni Xasan ibnu Saabit waaye xam ngeen ne diir bu gàtt mu ne lii xutta ma zaxzaxa an nii danas surtout xadimal Mustafa mislu Anas yàlla dàqal na ma soril na ma faxas na ma ci lépp lu di ab gàkk akub tâche mujj naa mel ni Anas ci liggéey rasulullah waaye nag yëmu ca de mu ne ginnaaw bëggoon naa ne mel mën naa ne mel kon naa gën a wéy daan na barra anil xud min kulli danas wa inda xayril xalq jaawastu Anas yàlla ma setal ci bépp gàkk te boo demee fa rasulullahi maa fa jégg Anas ci liggéeyal ko mu alayhi salatu wasalaam loolu na raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matahi jaawastu kaaban wa xasaana Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk borom bi di ko fay fay gudul dog wasali lii xat an jazaula muqalladan bi nee na Sëriñ Tuubaa ma wax bis qaala lii dawmin inna sab'a sinin lati maqtaha fi Congo ma daat sa yazharu yawma tubla sarair Sëriñ Bachir nee na Sëriñ Tuubaa moo ma wax bis na ma Mouhamadul Bachir sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk mu ne ko ndax lan mu ne ko bi may jaamu yàlla dama koo naxut bi may yàlla fay naxuma waaye lay siti dunya loolu mu def te am ko ci digganteem ak boromam
moo tax kenn ku maanaam fi ne sëñ Tuubaa mooy ko benn taalibe wala kenn ku ko jege ku mokkal lim bind lépp amul ku am lépp amul ku mën lépp amul ku xam lépp amul fi ne loo jonge dajeeg murit bu mokkal ci xasida ci dënnam yooyu kay tey laa ko mës a dégg mi bari kenn mënu ci dindi baatu bokkaale yàlla kenn du ci dindi baatu bakkaar katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka wa qablu stara rabbi fi bi'atuhu tarka bind naa ba mat amul benn bakkaar te kat bul jàpp da doon bind ci teg ndox mu sedd di naan wala muy bind di fetoo di yónnee wala muy bind fudd di tàllal tànkam toog yi nam woowee lay toog ay ndegment di ko sam di ko matt du daq du faxas te du dellu ginnaaw du am lu muy jëfandikoo di ñett tuñ ma wàcc bañ ba ci tuñ ma di ko ñett téye loxo bu dëgër ba kii cay am yay matt yi matt muy bind waaye nee na lu mbind mi tar lu ma nasaraan bi xupp luñ ma teg ab coono feeg rasulullah ngi bég du ma yëg liñ may teg daha midaadi qada haaji li xidmati man tabshiruhu daralal a'day ansana farraxtu afdalal wara bi qalami fii xurbati inda shidaadi kure bi bégloo naa rasulullah ci sama xaliba fii xurbati ci sama tukki ba inda shidaadil kure bi ba natt ya taree 10 metti keroog laa gën a bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko kañ te boole koog di ko tagg di ko roy lahum tidaahi baxda najaahi inda sabaahi wa fil masaa'i salaatu sitta bi mat i sitta taati batta ma attisha foo teg boo teggee ma teg ndax aw ma genn bëgg lu may layra yow rasulullahi laysat liya al yawma xaajaatun uammiluha si waxti faay ka xappal qalbi wal badan kon sëñ Tuubaa sag la taraanga la gis nga Sénégal Afrique der bu ñuul jullit ñi am nañ ndam loo xam ne mën nañ koo talal fu ne bi hiinu baahil bi da kul ashiya wa bi duhaa bi qawlin saadiqin ma'luum Cheikh Abdourahmane Mbacké Darou Mouhty nee na sëñ Touba de yóbbul ca ñu weex ña yóbbul ca ñu ñuul ña tàllalal di leen xëllantoo suba yi ngoon yi kenn amu ko moo tax sëñ Fallu na sëñ Touba mii noonu képp ko am na ci mag ñi ku ñuy wax ak Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi ku bari xam-xam sëñ Touba daana ko waxal boppam yëpp rek kumba sill ku la jàngal aru mu ne ko sama baay Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi doonu loon ab murit jëkk muy ñëw ci Serigne Touba feneen la nekkoon waaye dafa tabe woon mën a joxe baax lool ba am bor juróomi téeméer sëñ Touba ngi ci géej gi Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi moo wax ne àll yi addiyun kon ay amee naa ay bor muy juróomi téeméer mu séddale bor yi bind ab leetar wax ne benn téeméer bi dama ko rasul lay fayal benn bi Seydina Abu Bakrin benn bi Seydina Omar benn bi Seydina Ousmane benn bi Seydina Ali Serigne Bayla Diop mooy xalifa sëñ Mbacke Diop Kalsaan moo ne ma Cheikh Ibra Diop suulut lettre bi nee na ma garabu xël reen ba fël jëm penku ca la ko kepp te boobu sëñ baa ngi ci géej gi dem ba fàtte dugal demandam ne na ma yonente bi fayal sama bor yi moom laa ci yaakaar sëñ Touba dem ci géej gi ba ñibbi si dem sànnoosi Cheikh Ibrahima Diop yëg ne sëñ Touba ngi sànnoosi mu ne dem siyaare ji ko ndokkeel ba mu ñëwee da ko nuyu rek sëñ bi ne ko borom bataaxal mu ne dal sëñ bi joxoñ ko ñaari kocc na ko xoolal ma foofu mu xool ko muy ñaari kocc mu tekki ko bu ne def ñetti téeméer mu ne ko beral téeméer bu mu ber téeméer bu ne sëñ bi ne ko benn bu njëkk bi Muhammadu Rasulullaah la ko jox benn bi Seydina Abu Bakr benn bi Seydina Omar benn bi Seydina Ousmane benn bi Seydina Ali benn bi maa la ko gërëme ndax yónnee bu Rasulullaah bi jaar ci man bokk yi ku jël lettre bu ñu def ci garabu xël mu jëm penku nga ne géej dem ba ñibbi si mën a fay bor ba kooko wuutu Rasulullaah Cheikh Ibrahima Diop nag daal di départ na ko cheikhun bihi xat unil naa kullu makrimati xataa bihi xabitat naa ahlu baghdada wa ahlu misra wa min fi ardi kullihimu akrim bihi min imamin kashifin daada sang bi ci lañ amee tedd nga yoo xam ne mujj na ñëpp duñu ñee waa baghdad waa misra ñëpp wa saara yaxbitu nii man kaana maskanuhu fi batni baghdada aw fi misra aw faasi kon xoola ko xam-xam bu réy bi mu am
ak ni mu tedde dem na ba ber sëñ Tuubaa nag fala taqis bihi ahad wabqi bihi rida samad takun bihi bila nafat ka sax bi taaxal muhtama baxrun li man yabqi nada nuurun li taalibil huda laysu li jumlatil hida xamaahu xayra man xamaa nee na bul ko delale kenn sàkkul ci moom gërëmul yàlla géej gaa ngoog tab gaa ngoog gaynde gaa ngoog ci biir noon yi sëñ Tuubaa la yàlla aar ñooñu jël seeni xalim ko jëme ci moom ngir melokaan wi ko yàlla jagleel jëfam a tax egg na ci ne ko sow bayit mooy gëlëm loo aarifuuna billahi fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahurun aarifu mutabassim kon ñi yàlla jox cër yooyu xam nañ daraja ak maqaama ak cër bu rëy bi yàlla may ku tedd ki Xaadimu Rasuul ci Amadou Bamba moomu nga xam ne deful jëf ju kenn jëf gis fi ne bu ne julli géej ci tefes gi la ñuy yem kenn du ko toppam fi ne ni muy muuroo boo ko muuroo da ngay maanaam sëñ bi mooy koo xam ne kenn nuruwu ko nuru kenn dafa beru maanaam hors série hors classe mooy daam misaalum Sëriñ Tuuba mësul am ginnaaw nabi te ab xarnu duutul am ku dend ak borom Tuuba adduna duutu andee ci ku mel ni sëñ Tuuba mbokkam mu baax ma Seex Saadu Abi walla yu sell nga xam ne sëñ Tuuba bu koy tudd danaan ko seytu siyuux yi Seex Saadu bi sëñ Tuuba danaan ko yow yaay sëriñu sëriñ dane lu mu wax xalaba zamaanu la yatiyanna bi mislihi xalisat yaminu ko yaa zamaanu fa kafiri adduna boo giñee ne da nga andi ku mel ni Sëriñ Tuuba kafaaraal ku mel ni Seex Ahmadu Bamba duutu wàcc ci kaw suuf ku mel ni Sëriñ Tuuba duutu ñëw Abdurahmaan ibnu Azadin Alawi walla yu kaamil borom xam-xam bu rëy dana jaami yàlla yëpp lay laaj bu kenn nëbb la nga xam alaa yaa ibadallahi xuumu li tashhadu wala taktamu ma taalamu fa taatadu saaltukumu billahi man daar aytumu ala al ardi misla cheikhi yarfahu yasjud fa in qultumu ma ina daranahu mislahu fa xawlukum xaqulu illa tafannadu da ngeen xam ne maa ngi leen di laaj nag ana ko gis ku mel ni sëñ Tuuba daan na boo leen ne ku mel ni sëñ Tuuba amut wax ngeen dëgg ku ne gis naa ku ne mel la nga wax amut sëñ jiilee ngi nii toog sëñ naar sëñ baar jenn Cheikh Issa Dieng Sëriñ Tuuba te lettre boobu sëñ Sidi Naar Dieng na ma ko jox lu ma xam ci Cheikh Issa rek sëñ Sidi Naar ma ko jox dajale mbind gis naa bataaxal boo xam ne Sëriñ Mbàkke Saan yi muy sëñ Mbàkke Kanni Bousso moo ne maa ngi jël bataaxal bi jëme ko ci njiitul murid yi muy Cheikh Issa Dieng daan na ko miin jataayub Sëriñ Tuuba miin nga ne sëñ Tuuba nee na Issa Dieng lu mu wax dëgg daan na te sëñ Tuuba moo ne bu guddi jotee maa ngi ñaan yàlla mu may Issa Dieng daraja def ko ni Abdou Khadir Jaylaani mel ni wàllu yàlla yi maa gis leetar bu ko sëñ Tuuba ne ko Issa sama borom may na ma ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent wàllu wu jëkk amu ko bu ma jamonoteel amu ko wuy ñëw sama ginnaaw amu ko saalixoona yëpp ko xemme man képp la ko yàlla jox mu ne ko askay yi mu ne ko may naa la ko 444 na ko xoolal tur wi daal dina sëñ Tuubaa yëmu ci dana ko xoolal may xool tur wi fi ne boo àndee Issa Dieng 444 lay doon xoola bokk yi ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent nga may koo may sa taalibe Sëriñ Tuubaa ko may Cheikh Issa Dieng góor yàlla mit Sëriñ Tuubaa ko seere Sëriñ Tuubaa yi gërëm Sëriñ Baara Dieng way juru sëñ naa na ko dama laa sant nag maa defal lu ma sant ñu bari defuñu ko nga defal ma ko waaye danaa la defal lu ma deful lu kenn Muhammadu la bi na ko jege si sëñ Baara jege si ba sës sëñ bi muuñ ba bañ ñi feeñ mu ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la sa baay Issa Dieng gërëm na la te ci góor yàlla yi la bokk kon moo ko seereel na ko ci góor yàlla yi la bokk waaye yëmu ci ku la gërëm mel koo gërëm maak gërëm kon li ñuy denc lay maye sëñ Touba yi ñuy denc lay maye ci biir këram ngay fekk rijaalul lay sëñ Mor Seck rijaal Mor Seck Mor jëbb sëñ bi daal génn ko kii kan la ma ne ko man la Mor Seck mu ne ko Mor Seck Mor jëbb sama borom dama jox léegi maqaamam rijaalul lay na ma sañoo ko takk sa njaboot xoola ci fere yi ku la doy yow neex na yàlla la neex soob na ko yaa ko moom sultaanul aarifin xoola wow tudd sultaanul aarifin sëñ Tuubaa ne ci jamono nga tudd sultaanul aarifina wa maxrafatul xaarifin mu Cheikh Amadou Diop Paxa nee na bi ma ñëwee sëñ Tuubaa lu mu wax ataytuka yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka naasiya wala suubaali bil baraaya jamiin ida gadibu wallahi in kunta radiya bàyyi naa kër ya
bàyyi njaboot ya bàyyi dëkk ya fàtte ñëpp ñëw fi yow Serigne Touba boo ma gërëmee man ku mer moo xam sant naa xoola yooyu melokaan ak woowu doxin kon boo demee ci mbindam yéemu boo demee ci ñim defar yéemu boo demee ci ñim jur yéemu boo demee ci ñim yar yéemu looloo lay won ne Serigne Touba moo waxal boppam ne xustu xayaatan laa tura li gayri mu'jizatan baanat li usnil xayri moo tax nii Cheikh Sidi Muxtaar def ne lañu war a def Cheikh Sidi al majd bil jiddi laa bi jaddi al majd bil jiddi laa bi jaddi al jaddu fil jiddi fansab tusib xarib an garibin gaayatal amal loolu la Salaahuddin As-Safadi waxoon al jaddu bil jiddi wal xirmaanu fil kasal fansab tusib an garibin gaayatal amal gis nga boo dikkoon wakkaat ne sama ñaari maam yi ma wër yëpp Sëñ Tuubaa leen gërëm ba noppi defoo nii ñii la topp duñ la topp tedd nga néewul ci déwéy sama maam képp ku la mën a jur te nga yëfus doo tekki mbooloo mi am na ci ñooñ ku leen laajoon yow Sëñ Sidi Muxtaar kuy sa maam xamuñu ndax séq wunoog yow loolu jikko ju rafet melokaan bu baax yar ak teggin ak ku ko gis xam ko ci teggin lañ la nawee te loolu la ñuy représenté nit ci béréb boo mën a nekk gis nga waxoon naa ko am na ñooñ fañ dëkk duñ fa woote koñ bañ nekk buñ ñee woote nañu daayira jigéen ñi la ñooy wax seeni doom bu leen dem bari na ko daan woote gàmmam du xumu kenn ñëwatu ndax nappaateeg noggatoog làmbatoog xëcc gone ki nangam ak a def lu ne nga xew ci réew mi ku bëgg boo wootee ñu wuy si ba du set muy jub tege ci yoon da ngay jub koy defaree da ngay jub wooteel Serigne Touba màggalu Touba Wakam sag la ci képp ku yaakaar Cheikh Amadou Bamba sag la ci kutub jullit ku bëggul baax am sag la ci te écran moom daa weer ñu bari na kuy ñangal ci ruq waaye ku génn ñu ne kii kana bu ëllëgee mooy bañ a génn waaye ku génnaat ne nga ci lu leer dossier ak procès day tax a yaru vocal ak vidéo day tax a yam ciy loxo xam li nga war a def waaye di dóori nit di leen naxaate moom yëggut bi nga ko tàmbalee biñ la wuysee biñ la xamee bala lii la ñuy liggéey la Serigne Touba wooteel naa Serigne Touba ca Wakaam ñëpp teew turuxu yaa ngi nii yëpp alqaadiri attijaani achadili waa kër Baay Ibrahima Ñas a ngi nii waa kër Alaaji Maalik a ngi nii jaraaf yaa ngi nii kilifa diine yaa ngi kilifa adduna yaa ngi ab yar mooy jax nit mën a am nit la tax nga woote Touba ñëw feneen ñëw jikko lay doon nun nan fexe ba kenn du yëpp Sëñ Touba jaare ko ci noonu mbokk yi nañ bàyyi wax ci gis nga colu kese mbubb mu rafet téléphone bu seer montor bu seer taxut royes la boo takkee ba noppi daje jigéen ju la gën a appuyage bi boo ci jaaree loo rafet dootul jigéen dàqale la lii mooy defaral Sëñ Touba lii mooy wooteem foo dem yàkkali njàngaleem la yàkkali xaside yi defar sa jikko waaye na ci ruq di nëbbutoo ko laqatoo ko def lu jaaduwut nee naa leen bët bu sët nga am waaye 20 000 45 000 ngir bañ ko le partage dara jëru ko cat ab sëriñ day yam ciy loxo lii ma leen wax yéen a ko gën a xam ci dëkk bi ngeen nekk bari nañu toog ci jataay bi ne cell seeni téléphone mbiri nit a nga ci te xam nañ looloo fi bari man ñëwuma di ko tagg damaa gisul dëgg di ko wax te yàlla xam na ne lii may wax ci moom Sëñ Sidi Muxtaar mii bi may ñëw ci oto bi laa koy wax nee naa li ma gën a yéem mooy dal gi ak yar bi loolu mooy la am solo mooy fexe ba defar sa jëmm ba ko la gis xemmeem la waaye defar sa jikko bu ko jaxasoo ko dara bàyyi nit nag mën naa defar jëmmam la bi ne fait pas le moyen sol lu rafet di yéelame di yurub dox bañ a sikk fekk cay la mu làmb bu jëfee tojum réew bu la lebee du la fay lu mu la wax du ko def lu mu wax bokk naru ko lii la ñuy sagale Serigne Touba ku Serigne Touba defar sa maam ku yaakaar Serigne Touba ku bokk Serigne Touba lii mooy defee li mi mooy melaw yi man de sama xol sedd na am naa sañ-sañu wax ko nag ndax séq nañu ko waaye wax ju ñaaw sax doo dégg mu wax ba wax du yàq kenn te lu jafee ngi noonu fi ne bu ne màggalu Touba Wakam départ ba da ngay dégg koo xam ne mënta dajale seen dëkk ñeenti nit koñ bam dëkk am boobu dayir naan sa waaye day dóor rek dóor buy dal baax na ñu di la dóor a baaxut mais boo mënee dóor baax na yow fi nga dóor dal na mokkal nga ba gaañu nu mu daam jëy su na ngi ni jàng xasida
lii moo di dóor waaye day làmbu toog day dóor fexe la dóor am na ñoo xam ne bu ñu wootee seeni bokk du ñëw ngeen dëkkal du ñu ndax seeni jikko ko waral te adduna bi dara na buur dama koy nettali fan yi dafa am benn xale boo dajee genn góor xale bi di napp paa bi di ko napp na ko man mag laa lépp fi la ma fekk nag ma moytu xale bi na ko may nettali nañ ma lépp paa bi taxaw xelam dël ndax li ko booy bi wax dafa garaaw ndax dafa jékki-jékki rek na ko xam naa lépp mu ne ko may nettali ma ñëpp booy bi won ko ginnaaw paa bi topp ci ginnaaw waaye yow kaw lan lañ la nettali sax yow waxal yow est-ce que wax nañ la nangam ak nangam en tout cas daal nettali ma lépp mbojju mbay diw ma jotoon nañ la cee wax dara mu ne ko man daal nettali ma lépp kon tuur boppam kon maa ngi leen di gërëm sëñ Bachirou Gaye noo ngi leen di sant sëñ Jili Ñang kennal di santaat bu baax sëriñ Jili mii teew te teewal sama xarit ba sëriñ Sidi Naar Jenn sëñ Naar day ku ne xam na ne Mouride Sall sëriñ Naar sëñ Falloo ko tërbiye sëñ Falloo ko yar sëñ Falloo ko defar ba jox ko ndigal na ko demal sa baay te yem ci moom sëñ Sidi Naar nee na ma ñëw na seet si sëriñ seen yi moom sëriñ Naar sëñ ñu xelli café ba noppi mu waxal boppam sëriñ Saliou ne xelli leen ma ci kaas bii sëriñ Naar door xéwloo ma barkeel seet si na ko it ñëw yaram bi libbët moom sëriñ Saliou sëñ Naar ma ko sa bàyyi daama ngi ni ko yaram bi diis libbët mais ba yàgg sëñ bi ne ko yaram bi dama mel dama ci yëgu goye ndax ab soppe bu gisee soppeem la ko doon metti day dañ sëñ Naar na ko maa ngi ñaan ma ne ko